jërë ngeen jëf mbokki làmb mbokki àdduna di wax bàkki jubatina waaw di wax guppay gupp faagaan guppay lëfër làmba ngi émission làmb bi tey nga ànd seeg Abou Sefa ñu fas yéene waxtaane làmb gis ngeen nag tey ma dalalaat xale bi nga xamante mooy 5 tonnes moom tamit di doom si géejawaay depuis démb ba léegi gis nañ làmb ji nga xamante mooy dox diggante Sa Thiès ak ki nga xamante mooy Reug Reug cooli bari ci ñi ñaan ñoo daan ñi ñaan ñu ñoo daan mais wayu ndongolo ba dafa ñëwaat ci làmb ji bu ñaari mbër musaan daanu njaxane ne ko day daw yëkkati sa mbër ne maa daan mais dama ne keroog dimanche le 5 mars stade national Pikine gis nañ ci beneen xaru kanam ci làmb ju neex 5 tonnes maa ngi lay nuyu. oui Abou maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur xam nga di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 quoi ceci faire de présenter woo loolu di bëggee dof yëpp di bëggee àdduna di bëggee képp ku naan rokki sa piis rek dugal ki 5 tonnes quoi di bëggee waa Géejawaay yow di la ziare quoi di jox ñëpp seen wàccuwaay. di ma ziare di bëggee waa Géejawaay di bëggee axlu làmb di bëggee ñëpp làmb moo demee noonu mais 5 tonnes ñëw ci combat Sa Thiès ak ki nga xamante mooy Reug Reug keroog dayoo combat bi ak lan nga gis keroog ci làmb ji. waaw li ma gis mooy làmb joo xam ne foofu la waroon toll ndax ñaari jeunes lañ xama nekk làmb joo xam ne askan dañ ko doon xaar xama mu war a soxali làmb nekk làmb ju ñëpp bëggoon quoi làmb joo xamante ni dafa waroon soxali làmb daal bu baax a baax waaw moo tax mu waroon dem dafa nekk ñaari mbër yoo xam ne yoo nekk si yoon waaw mooy loolu daal nekk seeni guddi xam nga moo tax noonu rek la mën a demee quoi. dëgg la keroog nga gis dayoo bi combat bi am nga gis li nga xamante ne mooy Reug Reug ak poids bi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax keroog ci moom ci làmb ji mais mu ñëw bëre ak Sa Thiès am na maintenir ci biir combat bi ci côté ci bëre bi nga gis keroog bi Reug Reug bëre ak tamit Sa Thiès ci bëre bi mu bëre boobu est-ce que noonu la ñu waroon a bëre wala am na ku nekk am nga faay ba def ci biir combat bi wala. waaw am nañ faay bu ñu dem mooy maa ngi nuyu au passage Reug Reug poids bi nga xam ne moom la boo doon xool yim signature indi woo ko quoi. waaw boo xoolee tamit li mu naan professionnel mu wane na ko ndax poids bi nga xam ne moom la ko nit ñi doon gisee indi wu ko si jour làmb ji. waaw mais Sa Thiès tamit li muy bëre fekk bàyyiwu ko tam du yàgg mën na am lu ko naqari daal bu koy bàyyiwul ndax làmb keroog gi rek dëgg la mën na daan na kat appi mais dafa ab problème kese la ci bëre waaw xëy na bu doon bëre ñeneen tamit mën na gën a ñaaw si moom pour mu bàyyi si xel daal mu xam ne ñun géejaay moom lañ am comprendre nga dafa la làmb toll quoi gën a defaraat taxawaay bu baax a baax waaw géejawaay Sa Thiès ngeen am ku ci mel ne Sa Thiès gis boobu ak léegi keroog làmb ji coow am na ci côté li nga xamante mooy ci côté bëre bi Reug Reug def na kat appi loolu làmb ñëpp xam nañ ko def na kat appi ci biir làmb ji arbitre sifflé wul combat ba yàlla def ñu sifflé waat ñu bëre Reug Reug daal di daan ki nga xamante ne mooy Sa Thiès mais li nga xamante ne mooy li am moom li yëpp am mooy premier chute bi moom Sa Thiès dafa daan Reug Reug jël bu rëy. loolu sax moo am ndax man démb ndax man ay waxu média laa doon bañ moo tax démb dama woo Bira seen affaire yooyu noonu yaa ngi dégg ma woo ko ma ne ko père Bira mu naa ma ne ko instant yi yéen xanaa jox ngeen Sa Thiès victoire bi mu ne ma non ñun ñu ngi rii ñoo joxagul ko victoire may leen xam àdduna ñëpp xam nañ ne Sa Thiès moo daan kon war ngeen ko mën a jox victoire am quoi comprendre nga tey tamit bi ma xëyaate ma dégg dem si guddi comme yeneen nit def ay vidéo xam nga loolu du yoon quoi nit boo joxe da nga jox information yi leer ñëpp xam nañu Sa Thiès moo daan mais tamit dafa am ay nit yu ñuy seetaan yoo xam ne xam nga jotuñ ci mbër bi jotuñ ci ñeneen ñoo xam jege nañ mbër bi kon bul joxe ay faux information yoo xam ne du yoon quoi et puis ci laa waat Bira seen tey si bëccëg may laaj ko mu ne ma non Sa Thiès li joxe gun affaire yi ba tey comprendre nga même bul dara Sénégal gépp jox nañ Sa Thiès victoire comprendre nga ndax Sa Thiès yaagam la drapeau bi da si jotaan ndax benn làmb ñaari jël mënu si am waaw ndax Reug Reug def na lu ne si làmb moom bu ko Sa Thiès daan da ko war a daan est-ce que comprendre nga te Reug Reug champion la warul bañ defet Reug Reug waa Thiaroye wa umtu lu ñu ko war a toppee indi na leen ndam lu ne kon bu ko Sa Thiès daane waruñ ci am lu ñuy balaame quoi pour sama analyse rek laa wax comprendre nga waaw foofu laay waxe quoi di wax ne xam nga waa CNG dañ jox Sa Thiès victoire am rek wax ji jeex quoi ndax man Bira Sène nee na ma joxegun victoire mais dañ ko war a joxe quoi dëgg la dañ ko war a joxe mais gis depuis boobu ba léegi waa Thiaroye képp ku def sorti rek wax ne Reug daan loolu dañ lay mere ba ci Tafa Gueye boo xoolee boobu ba léegi mu ngi si jot ay menaces façon yu ne ñu ngi ko koy yekk moo ko yoon suñu papa Bekaay Mbaye mais ñun ay journalistes lañ bu ñu yoree micro lu ñu gis la ñuy wax di nga li arrivé Reug nii bu arrivé woon Sa Thiès tam ni lañ koy waxee mais yàlla dafa dogal ne Sa Thiès la yàlla may ndam ci biir combat bi il faut waa Thiaroye nangu loolu tamit ci côté analyse bi abo xam nga arbitre buy arbitré yaa ngi dégg yow mbër bi bu ay sol dalay laaj ne ndax pare nga ne kii ba mu ne waaw mu ne ko arbitre ku soufflé moo leen boole moo leen tàqale est-ce que te ko ne mais Sa Thiès dafa doon continuer action mais ñëpp xam nañu moo daan quoi foofu Reug Reug mënut faa jóg exemple mënu dul jóg foofu waaw mënu fa jóg waaw kon nañ jëlee si xel daal comprendre nga jox Sa Thiès victoire mu doxal xam nga di ko félicité moom Sa Thiès di encouragé Reug Reug di ko wax ne ko làmb nii la quoi Reug Reug daan na fi ku ne bi mu fi daanoo guy gi ñun dañoo nangu
bi fi daane keneen dañoo nangu comprendre nga kon tamit àdduna c'est la vie quoi na dawal xelam dawal comparaison bu baax a baax mais li ma Cheikh doon wax rek nee na rëg-rëg ku dëgër bopp la Cheikh loo wax ma ne ma rëg-rëg ak dëgër bopp wallaay la nga si mais loolu tey non xam naa ne ku dëgër bopp la quoi rëg-rëg bañ defet Cheikh Modou Kara communication mi wax ay waxu kon yëpp nga xam ne mooy loolu quoi ci photo waaw naan bu dee vidéo doo gis 4 appuis mais photo moom da ngay gis 4 appuis ngay gis mais vidéo du fekkante mais bu dee photo boo ko toj mais waaye yow. waxi rek la moom na loolu waxi rek la mais mu ne bu dee vidéo du fekkante mais bu dee photo boo ko posé day fekk da sama benn loxo gauche bi mu ngi ci kii bi mu ngi ci xam naa géej gi suuf gi la quoi mais xam nga kàddu ñaari loxo ñoo ne si kanam adduna daal lu neex waay wax mais noonu la na nangu rek xam ne am na 4 appuis quoi waaw xëy na nag mooy loolu quoi xam nga mais rëg-rëg moo la gën a xam ne daan na wax dëgg yàlla moom bu toogee mu kese di ko seetaan sax xam na ne daan na ndax mu ne benn loxo mu ngi si loxo góos mu ngi ci geño gi mais xanaa geño gi suuf la jàpp non geño la jàpp de man li ma gis mooy image bi ma gis rëg dafa def 4 appuis te rëg li mu def dafa raw 4 appuis parce que rëg dafa dóor bara bi si suuf si Sénégal moo na xaree wax rek dafaa gis sax gaa dañ ko yeb rek billaahi xam nga Sénégal li tax mënul avancer mooy dëgg wax fi dëgg moo jafe quoi ni day def fët nga urier que nga éduqué ko toog devant public mais dañaan da nga réew di la wax yoo xam ne wuruñ ko wax dañu am seen i bëgguñ kenn ko laal mais loolu du àdduna kenn kon am nga sa pas de responsabilité ma 5 tonnes toog këram ti yorub téléphone wax lu ko neex Sénégal la di c'est le Sénégal ti ko ne waaw dañ ci bàyyi xel quoi mais tey boo xoolee ci li nga xamante ne ci dimension lambu ci dañu ngay communiquer ne Guédiawaye dañu war a mën a booloo saa bu ñu boolee lu ñu yóot jot ko ci làmb ji et cetera nga wax daal toujours dañu nga naan Guédiawaye dañu war a mën a booloo mais dañ ko ci open presse bi ñëpp ñëw nañ kon boog sa génn bi nga génn def na effet ci Guédiawaye mais mooy yoon Guédiawaye dañu war a booloo doon benn yéenante jàmm yaa ngi dégg di xàccandoo di dóorandoo xam nga man tey su ma doon wax gis na la ma doon wax avant combat bi ay boo yoo xam ne tekkiwuñ dara ay mbër génn di def interview naan 5 tonnes mais man li ma doon wax moo gën ndax man porte de voix la sama wax bi ma ko waxee jég na man kenn ku ne ku ma war téléphone dama laa war a woo téléphone man bokkuma boo nga xam ne génn di interview bëgg bës di classe ay 5 tonnes man damaa woo Lirou Diane mi nga xam ne mooy mënu maa Guédiawaye guy gi dama kaa woo Lac de Guiers 2 waxtaan naa ci ak moom Balla Gaye 2 jotuma ko envoyé naa ko message comprendre nga yaa ngi dégg mais xëy na sama wax gis nañ ko tamit loolu moo am Guédiawaye buñ booloo mënuñu daan keneen ku dul rëg-rëg mais dañoo war a bàyyi jàppante dooloo doon benn yéenante jàmm bañ a dund affaire hypocrite bañ a signal gauche droite ñu booloo bu ñu booloo ñoo mën ñëpp yaa ngi dégg ndax Lac de Guiers bi ma woowee loolu ma wax Lac de Guiers dafa ma pelantoon mais bi mu waxee mu ne ma 5 tonnes ñun fii ñun ñëpp a yéenante jàmm mu ne ma Lac de Guiers man ma si yoon laa nekk barke Mouhamed lu ma am rëg-rëg daan Sa Thiès daan rëg-rëg moo ko gënal est-ce que comprendre nga la waxee mais xam nga wax bu feebaree noppi koy diglu dafa war a wér quoi Guédiawaye bu ñu booloo ñoo mën ñëpp yaa ngi dégg te grand yi tamit booy yi leen jege dañuy rafetal quoi grand yi booy yi nga xam ñoo leen jege nañu rafetal mais bul nekk grand rek bëgg lu ko neex di ko fen naan ko ay diw nangam diw da lay bëggu la diw gis naa benn booyam loolu baaxul man bëgguma loolu Balla Gaye dëgg ko xool xam ne jàmm la yéen a guy ko xool xam ne Lac de Guiers jàmm la yéen Lac de Guiers comprendre nga ndax bu mu bul dara tamit ñu ñoo bokk monument Guédiawaye bi mooy Lirou Diane ak yeneen grand yi nga xam ne ñu ngi si dox di rafetal comprendre nga te abu fii moom xoolal moo wax la ko kenn mënu lekk wërsëgu sa morom waaw kon nañ rafetal xam ne Guédiawaye ñoo bokk ndey boo ko bàyyi tey boo yëgoon ne 5 tonnes dee na tey mbëru Guédiawaye kenn du xëy tey tàmbali ko isata booy bu baax lu affaire mais la taaka ngay xaar 5 tonnes di dee nag da nga war a def lu rafet ci moom loo xamante ni pour ëllëg quoi bu dee boo ko waxee nit ñi dañu ko mën a déglu loolu moo ci ëpp solo quoi man foofu la am lu may waxee xama sama wax nag képp comme terrassé maa ngi lay jéeguloo waaw booy génn interview di wax ay booyu mbër ñooñu du mën ak ñoom ndax man c'est pas la même chose man ak seen i papa ak seen i grand frère comprendre nga yaa ngi commencé yëf réewante gi nag non grand frère booloo nañ instant yi gis nga booloo moo tax ñu am ndam non man awma ceeg boo yëpp ma bëgg mais dama la expliquer mais bu la dékk micro ngay wax ci 5 tonnes loo xam ne nekk su lu noonu man booy li may génn sarax kenn du ko ci génne bokkuma ak ñoom non du ma ci tudd tur mais dama leen wax ku ma ci waxal xam na ko mais xamuñu la tudd wallaahi la jërë sant yàlla dafa bëri quoi nga seeti rek bu combat bi jeexee wax nga loolu mais rek dama ko seeti rek sama waay la rek day ñëw Guédiawaye sax te dafiy ñëw waaw di nga seeti rek mais démb caaro la añee barke Seydina Mohamed wallahi la nga si billahi wallahi wa taxalaay démb barke leeru alxuraan caaro la añee kër yaay Fall wallahi la nga si falaa añee démb mooy doo saa yoo xam nga da ngay gis nga esprit yi bokkul mais 5 tonnes sax même bu dul dara sax 5 tonnes amul droit di dox nekk ci kenn di ko wax lu ko naqari amul mais d'accord mais yéen fi ngeen yóbbu affaire yi moo fa la nekkul waaw yaa ngi dégg man caar dama fay dem sax may seet rek nga xamalan rek dama xaar maa ngi ñëw bis muy jël si drapeau bi sax maa gars yi ànd nga xamalan drapeau bi maa koy jëli mercredi incha allah suba la mercredi waaw suba na ñëpp ñëw ñu jël drapeau bi wallahi anzim noonu rek moom drapeau obligatoire da koy joxe moom loolu moom boo gisee ni mu def profité nii démb mu jekk def civilé jël ay gaalam rek bu daa bëri day toog 3 jours doo ko civilé
wala déet waaw xel jëriñu lu dul xalaat quoi. mais am na ci koo xamante ne nii tey nee na bu rëy rek bu daanoo ci combat bi mu lekk xaj lan ngay wax ci loolu am na ko wax de waaw góor googu sant Ndiaye te nekk caaro yi. non kooku man xam nga mooy li ma la wax sànq rek. lii daanaka dina am takkal ko xaj bu rëy di ko yóbbu. mooy li ma la wax sànq rek yaa ngi dégg wax bu feebaree noppi bi dafa wér. Père Khadim boo ko xoolee safara sa tur bi quoi. ngóor si boo ko xoolee xam ne dafa xaw a pet réseau quoi mu baari day daw quoi. walaay lancé maanaam moom bokk na ci raay dalal noonu la ñu DTV. si paa boobu. père bi sant Ndiaye paa Ndiaye bi. nit ku nite boo ko xoolee da nga koy xam yaa ngi dégg xam nga dafa am loo xamante ni xel moo koy nangu yaa ngi dégg am na ñoo xam fu seen ceeb di tooy rek fa la ñu nekk kon réer moo war a am xel xam ne kooku moom sa waay ay waxu dof rek lay wax ay waxu yoo xamante ne ma yàlla baal ay mais dama man kooku nan la mën a wax yenn waxi sax après dugaat këram di jàkkaarloo ay doomam quoi exemple man loolu laay wax quoi. waa koñ ba. waaw xam nga dafa am na paa bu dëkk si ñoom dañ ko war a jël référence mooy père Max Mbergane. wallaay la nga sim paa boobu noonu ku nite koo xamante même ba booyee mi mu yor sax suñu bëre sax buy communiquer di nga xam ne yow ñi nga xam ne supporté wuñ sax beneen cas bi sax dañuy nawloo père Max Mbergane ngir communication. nit ku baax. comprendre fi ma la waxee. ku yaru. loolu dafa am solo ci doomu aadama nit da nga am communication. yaa ngi dégg mais moom li mu def si làmb Ngor si Njaay li mu def ci làmb ak ni mu yàggee si làmb ak ni mu nekkee mag wallaay la nga sim communication baaxul barke leeru alxuraan. parce que digg naa wax li wax ju ñaaw. mais du wéy waxu dof lay wax moom mag la référence la ay booy ñoo war a génn wax nag su noonu mu jël recadré ne la hé nanga ma naa mais moom kan lay jubanti mu ne damay laaj kan lay jubanti mënul jubanti kenn de ñëw 5 tonnes mi naan sax ay waxu kon lay wax maa ko gën a nit barki leeru alxuraan maa ko ndax man waxee du ma ko wax man ma wow moom maa ko gën a nite di te man ñëpp nee nañ man dof laa mais lu mu bon yàlla xam boo ñu tegoon ñun ñaar nga xam ne maa gën a nite yaa ngi dégg na defaraat tooginam quoi la ci am solo yaa ngi dégg làmb day jeex na xam loolu te xam ne moom mag la comprendre fi ma la waxee te gis nga yàlla jamono ñu toll yàlla suñu borom xol rek lay fay quoi yàlla xol lay fay même bu dul dara géejawaay Lirou Diane dañ koo nawloo moom loolu rek référence si moom Lirou Diane tey kër gu mbër bu mu dem doo am la muy dute même am na kër yu mu doon dem fa mu dëkk ay mbër duñ kii si moom 100% dañuy dute est-ce que comprendre la mais Lirou Diane tey boo ko neexoon tey mu dajale mburu géejawaay yëpp benn place est-ce que comprendre la mais moom mënul loolu moom géejawaay gi mu dëkk mag la fa dem bu fee caara gi mu dëkk dafay xas ay mbër yu mag mais Reug Reug sax du dof Reug Reug moo la gën a xam ne ci xew Reug Reug day balaa mi ne mais moo la gën a xam ne ci xew comprendre mais na defaraat tooge na xam waxin man dama jàpp ne quoi mooy affaire am boobu ndaalem tojan moo des si bopp bi ba tey quoi ama seen la wala ama seen la ba la mbëkkee woon daal yi waaw boobu la rek benn bi la mais vraiment man daal considéré mu quoi xam nga yow nga per xam nga ne feelatu ndax moo de ci yuur yi seekutoon mooy yëpp Père Khadim Ndiaye. non dafa nitewul dara. wallaay la nitewul quoi non man kooku ay affaire dama ko seetaan sax moo ko gisee sama pousse jàll dama xam ne du nekkul référence quoi. non yàlla xam na loolu référence dafa am solo ci doomu aadama. non bu nekkee sa père loolu ça ne concerne pas mais dama ne la référence dafa am solo ci doomu aadama nit da nga war a nekk référence nekk koo xam ne da ngay jox exemplaire. comprendre fi ma la nga yow mag nga moom même bu dul dara bokk na si mag ñi nekk foofu ci ñuy dund làmb kon war naa mën a booloo doon benn foofu boo fa génnee Maxime Bergane génne fa Baye Mandione jeex na même Cheikh bi ànd ak Reug Reug sax communication baax na Cheikh même chaque jour booy diglu communication da nga koy naw ndax nga dégg mu ne man du ma sotti mbër dara affaire yooyu noonu comprendre nga même bi action amee bi ma woowee téléphone sax sama diggante Reug Reug da ngay wax xam ne nit ay wax ak yow quoi mais am na ay boo yoo xam ne bi ñu ma wooyee bu ñu waxee bu ñu mën la damay coupé damay xam ne du ay dof lañ ndax liñ may woo mën ci wuyee dañuy dégg comprendre la mais moom am na ñoo xam war nañ jël man bu ma sañoon Cheikh maa la koy wax Ngor si Ndiaye na nga ko xëcc nga recadré ko waxat moom quoi mu nekk nit na bàyyi dof-dofam gi muy def moom magum jëmm la dofut jënd jàpp ko na bàyyi li muy def wala dépasse lay daw boog dépasse lay daw allo waaw booy Cheikh allo waaw lépp jaamu kay maa ngi def émission quoi non émission laay def nii mais xam nga xaaral maa lay woo tuuti quoi xam nga àdduna dafa naxat maa ngi def ma par naa la woo nii yaa ngi dégg li ma la mën a wax mooy waaw n'inquiète pas yaa ngi dégg Sénégal li ma la wax moo fi nekk. réew na nag. yaa ngi dégg sama plateau lu ko neex la fiy def. non dama lay wax yaa ngi dégg. ay appel di wuyu yoonam ne wuyu. xam nga Sénégal dañoo war a dafa am xam nga Sénégal dafa am mag ñoo xam ne waruñu di jox ñu jiite dara la ñu warut a jiite ndax mooy loolu daal. xam nga dafa am mag ñu yaroo seen sago. walaay da nga sim. man maa ngi nii am na koo xam ne li ma magee maa ngi fekk barab sëñ Fallou mooy jumaa ji mooy ma ziyaare foofu quoi kooku mag la quoi ay demi pas la xaw ma dafa am xaw ma aaw ba ko def la ko ndax xaw ma daa bëgg a takkum ñaareel xam naa daa am ku mu bëgg a takk ñaareel quoi pas bi fi ñu toog barab sëñ Fallou xam nga booy ñaan da ngay sukk di ñaan ni quoi
mu toog jàkkaarloo bara Sëñ Fall naan nii Sëñ Fallu may ma njole sama àgge yàlla na bàyyam nangu ci barke Sëñ Fallu di ko wax ci kaw ma ne am nañ mag ñoo xamante ni war nañoo wax ak ñoom quoi yow sa soxla loo toog ci barab Sëñ Fall di ko wax ñëpp di ko dégg maa Sëñ Fallu may ma njole sama àgge yàlla na bàyyam nangu loolu ma jën wax ay ma man Sékou Touré mi dina ma rey ni jërëjëf Sékou Touré waaw di sant ñëpp mais Moussa Ndoye na ñoo ñu bëre Moussa Ndoye laa soxla tapet la wallaay la nga si Moussa Ndoye tapet la xoolal samedi këram koñam laa reeree fa laa nekk ba këdëre ma te Moussa Ndoye laa soxla su ma ko amul du ma bëree Moussa Ndoye bu ñoom Aliya Moussa Ndoye tapet la laa la wax tapet la koñam laa reeree wallaay la nga sim tapet bu mag a ngi noonu barke Serigne Bamba nee naa waa koñam yëlee ko mu ñëw ma daan ko Moussa Ndoye koy wër tapet ba jàpp ko soos nga doon laaj léegi saa am na ko ma jël ma maa ko gën a siiw maa ko code popularité maa ko def lépp Moussa Ndoye laa bëgg laa la wax bu ñëwee Moussa Ndoye tapet la ni arbitre bu ne prime day yor du la dóor jur entraîné box kontaagal rek loolu day toog di ko xaar day yoru barke Serigne Bamba day yor tànk yi mënu jóg Moussa Ndoye tapet la jëlal avance bi laa la wax Moussa Ndoye jàppee Moussa Ndoye def dara tous du ko def bu la neexee nga xoolal ñu dem koñam nga yee ko nga génn caméra yi ma daan ko bu la neexee nii ne ñu dem bu la neex ma taal oto léegi ñu dem laa la wax xoolal bu nu àggee nga yee Moussa Ndoye mu génn nga taal caméra yi ma daan ko maa man Moussa Ndoye tapet la laa la wax fi day maas bu la xamalal mi la noonu leen nax bëtam yooyu muy xulli bët yooyu da koo juddwaale loolu du fidde mooy xulli bët yooyu da koo juddwaale bu ma dugal de wala yow yaa ma gën a xam ne Moussa Ndoye maa ko man barke Serigne Fall bu la Moussa Ndoye jàppee danay lekk Moussa Ndoye laa la wax Moussa Ndoye maa ko man Moussa Ndoye laa soxla bu ma ko amul du ma bëree te fu ma ko fekk dinaa ko duma loolu leer laa la wax ok maa ngi sant ñëpp di sant àdduna di sant Géejawaay di sant Serigne Moustapha Mbaye ndax dama ko def lu ñaaw ci Kazu Rajab gi quoi dama dem këram añ bu metti wax dëgg yàlla njaboot gi doon ma woo doon si jooy ndax wax dëgg yàlla ndax dafa am sama benn xarit boo xam ne dafa am sama benn xarit bu da koy dépanner oto heure añ dafa jot si Moustapha ne ginnaaw añ jot na mbër est-ce que du ngeen dem kër xaw ma daal xam naa xaw ma nag waaw mu ne ma ne dem kër ga ngeen añ bi ñaagi góor na ko mbër ki sëñ bi kii daa mën añ mu ne waaye neen de wax kër murid du kii léegi salle bi daa am ñaari bool quoi sëñ Moustapha dugg ci biir di simeeku ne commencé leen maa ngi ñëw avant mu ñëw rek éliminé nañ damadaa bi moom éliminé naa damadaa bi mu ñëw ne góor ubbil bee góor ne ko am mbër de kii na bee mu ne ñu tim boolu ceeb jën maa ngi ak góor ñuy lekk may lekk di lekk ba jàg mu ne yow lekk nu ñaaw nga yor ma ne tekk rek faale ma ko may lekk ba jàg mu ne yow nii nga nekk ak sa gaay yi ba jàg ma xaaraam looy nan ma ne ko faale la ndee bi góor di fa dem xaw ma réacteur oto bi moo nag seen quoi mu woo góor ne ko góor mën ngaa ñëw defar ma sama waaye xaw ma booy ton xaw ma mbër lu mais da jërul ma lay topp moom waaw mais maa ngi koy jégalu xam nga di ko xam rek ñun moom dañoo am appétit général quoi di ko jégalu baax di sant àdduna waaw dama am appétit général moom vraiment di sant àdduna di sant waa Géejawaay xam nga di féliciter Sa Thiès bu baax a baax di wax Guédiawaye nañ gën a booloo buñ booloo ñoo mën ñëpp comprendre nga grand frère dafa nekk yëpp wax boo mas a dégg wax naa ko ni rek bu leen balaa bi maa ngi jégalu rëg-rëg ak xam nga ñëpp maa ngi jégalu surtout rëg-rëg sunu grand frère la comme ni mu ko waxoon ci interview bi rek waaw sunu grand frère la xam nga am nañ droit jégalu ko xam nga vie privée sama yoon nekkatu si waaw maa ngi koy jégalu bu baax a baax di jégalu ñëpp di la sant yow di sant Elmo di sant Babacar xam nga Seri Diarra xam nga affaire yooyu noonu ñu ngi koy sant bu baax a baax xam nga di sant Birama Diouf Seri Madame Diouf papa bébé Yacine di sant àdduna ko